amna challenge bu am de xawma na bobu da ngeen ko gis lol da ngeen ko bayul xel moy challenge jakarta bu ko def tok ci gidaw jakarta bu ko yobbu amna def ngeen ko am det fi moy raba raba lañ nek ri man ma munul gem ni terre bi senegal mom ko terre biñ don titero diko poudero kon momuñu ko waye nak war ñoo bet bi fa boy bi touré ñamu xal bi cioli ne cour lañ waron xamni momuñu ko te ku momul tal yi ngay dawal say auto muno mom terre senegal ko autonome de dakar momuñu ko autoroute momuñu ko cno momuñu ko auchan momuñu ko orange free momuñu ko park an sax momuñu ko ñun rewmi ciebu jeund rek lañ fi mom dekk bi ñun ay locataire lañ fi te buñ fi doon ay locataire indépendant sax mu neex tuba bi daf ñoo soulwé te suñu ñaké féré nañu génné te duñu sax délo caution te su boba waxuma la ma li gëné mi éthiopie lañ ñi mujjé rewmi bu fi patriote deug tebul loxom du ñokali ciaka xarama tekki véré sax ngir gëna gis jakarlo askan bi amna na fekk yo xamne nak ñom nenañ affaireu terre bi li ci journaliste français yi révélé fan yi daf leena bet nañ ma bet nañ ma man de xawma woné ni la démé ni la démé yeen na fekk deug yeen est ce que fi ngeen di tudd sax yeen ko mom est ce que fi ngeen di yéwo sax réellement yeen jaayu ñuko est ce que yeen ko mom yeen fi amna dara lu leen fi bet yeen fi yeen xana xamu leen gouverner afrique waxuma sénégal de afrique ni muy doxé xamu leen ko ba légui est ce que sonko mi ñuy sonko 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 sax est ce que bu yexé dina tax régime bi am lu ci changer japp ngeen lolou yalla rek xam limbalu suñu borom rek lañuy am ak njott gu rafet man len rek moma jaaxal ci mbir yi du affaireu terre bi révélation bet nañu wala bet ñu inaugurer nañ ko momuñu ko dedet man lima jaaxal ci fi moy lan motax yenn information yi ñun suñu media yi mënuñu ko am ba suñu ko amé rek ñun manam l'extérieur la joggé français yi ñoko wax wala américain yi ñoñu wax yenn information yi nga xamne suñu réew la xewé mais c'est